qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. jërëjëfati yaa Seyxinal Xadiim jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. mbokk yi ñu indiwaat ak yéen li ngeen xam te ne moo di njàngaleem Serigne Touba. dafa am ku ma sa ñëw ci Serigne Touba am ku mu ko doon nuyoole ne ko sama wóllóore la waaye day mbërum làmb mbër yi nekk fii daan na leen ñoom ñëpp ma bëggoon na nga ñaanal ko. booba sëriñ bi dafa toogoon waaye dafa jug di dem ba àgg ci buntu kër gu mag gi ci njaareem daal di koy joxañ armée la ne ko ana nu mu def ak mbër mi daan ñu tëdd fii ñëpp muy sunu borom te ku mu daan dootoo jug. sëriñ bi nee na àdduna jërul àllaaxira bul jëndee àdduna mukk sa àllaaxira taayal jërul ñàkk bu la taayal jëral mukk ngay ñàkk ndax loo bëgg am ko ci boo tawaree waaye boo taayalee rek ñàkk ko. bànneex jërul gàcce bànneexu ñaari minute gàcce dirub dund yàlla na ci yàlla musal. sëriñ bi nee na di wuutalee àdduna ak àllaaxira nag mooy àdduna nag daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis-gis la. àllaaxira nag ñi bokkoon lañ daan def rek ñoo fay gisante ñi bokkoon lu baax ñoo fay gisante ñu bokkoon ca la bon ñoo fay gisante yàlla nañ ci yàlla musal ñu bokkoon ca la bon. ne nag sëriñ bi nee na bokk na ci liy wuutalee àdduna ak àllaaxira nag mooy da nga gis koo xam tamit fii ci àdduna day tabax ba teg ca kaw beneen te amul mbaaram. ne di nga gis koo xam te ne fii ci àdduna day tabax ba teg ci kaw te amul mbaaram ñaax. ca àjjana nga gis koo xam ne fa mu dëkk ay jinnax ak i mbóot ñoo ko fay sonal te ay njeendeem mat na ci àjjana yàlla na ca bokk. sëriñ Touba nee na saa su ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a jëmale ci lu dul yàlla akub yonenteem gaaw leen ci lu gaaw ngeen dellu ci yàlla akub yonenteem. sëriñ bi daana tëjee ay waxtaanam saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin harduha ka harri samai wal ardi uiddat lilladina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlu lillahi yutihi man yashaau wallahu dul fadlil azim. jërë ngeen jëf yàlla nañu suñu borom mooy dégg ak topp ci barkeb Seexul Xaddim. dañuy yem ak yéen ci buntu boobu ba beneen yoon incha allah ñu indi li nga xamante ne moo di diggante Serigne Touba ak alquranul karim. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.